أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومصطفانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي سنتي الله سبحانه وتعالى دي جلي دي سلملتي محمد صلى الله عليه وسلم دي دلوات ci suñu jotayu tafsirul qur'anil karim ci mbaxu borom bi subhanahu wa ta'ala matalon nañu suratul infitah tay biiznillahi tabaaraka wa ta'ala ñu wara jël suratul mutaffifin. سوره المطففين موي جوروم نيتيلو فوك اك نيتيلو سار سي سارو القراني سو تامبالي سوره الفاتحه دي واتش موي جوروم نيتيل فوك اك نيت سار وي ناك borom xam xam yi wuté ki wacc wi nga xamné mom la wacc fan la am ñu né makka la wacc ndax teggino sar wi ak li sar wi ëmb loolu la saru makka yi baaxo. amna ñu ne sar bi madina la wacc li gëna not nak moy sar yi mu ngi wacc makkatal mukarrama sar yi mu ngi lambo fanweri aya ak juroom benn sar bi mo ngi wacce ganna bi suratul ankabut wacce ba nopi ci la suratul mutaffifin wacce len ci borom xam xam yi nenañ moy sar bu mujjo wacce ci makka moy sar bu mujjo wacce ci makka al mutaffifin la bat la bo xamne ci lakko arabay wax ne jam'u la jam'u muzakkar salim mufrad bi moy al mutaffif mutaffif nak moy ko xamne day am lu mu wañi ci dara donte ne lolu mu wañi lu neew la lolu mom moy al mutaffif al mutaffif nak moy ñay xamne dañuy wañi ci nat ya di wañi kepesa ya sar bi dina ñew
di dankaafu ñooñu ndax loolu lekk alalu aqu jaamur la mooy nit ki ne ma jaay ma dara kilo nga def de telle sorte que li nga koy jaay du mot kilo wala peesel ma kilo nga def balance bi wala bascule bi ay njuj njaay yoo xam ne soo ko peesale du mot kilo ñooñu la yàlla di dankaafu di xupp dine ñii képp koo xam ne def nga lii ba faatu te tuuboo ko alkaande ñeel na la saar bii dina ñëw di wax ñii nga xam ne ñoom ñooy ñi wàññi ci natt yeeg ak peese yi ndax ragal yàlla dafa amul ci seen xol yi ba ñu mën a def loolu ba sóoraale wuñu ëllëg suñuy taxawee ci seen kanamu borom subhanahu wa taala mu war leen a atte ndax sóoraale wuñu loolu saar bi dina ñëw di nettali kàccoor yi ax lan moo tax seen xol yi xoomaat ba munuñu taataan njub li nga xam ne mooy ballee ci alquran wala ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu seen mujj fan lay doon saabit na ci wax saabit dina ñëw di wone melokaan ña nga xam ne ñoom ñooy ñi ragal yàlla te doon ñu baax xéewal yi nga xam ne moom la ñuy am ëllëg su fekkee ne dugg nañ ci aljanna saar bi dina ñëw di wax ci kàccoor yi nga xam ne fu ñu romb ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla lañ leen di tooñ di leen sànni ay baat di leen teg ay tuuma ñooñu fu ñuy mujj ëllëg yowmal qiyam saar bi dina ci wax saar bi tàmbale ci bismillahi arrahmani arrahim waaye ñu ngi tàmbale ci tur yàlla di ko barkeeloo moom mi nga xam ne moom rek moom mooy yeyoo jaamu gay jur njëriñ ñàkk gaa jaamu di jur lor àdduna ak àllaaxira arrahman mooy bërëm yërmande jimatale fii ci àdduna arrahim mooy bërëm yërmande ji mu jagleel jaamam yi nangu war ak njaam ëllëg yowmal qiyam borom bi subhanahu wa taala ne waylun toskare ñeel na alkaande ñeel na ñan la toskare ak alkaande ñeel mu ne lil mutaffifiin te ñi nga xam ne way wàññi lañu ay wàññi kat lañu ci natt yee ak peese yi neneñ ñi nga xam ne ñoo wax ne saa bi mu ngi wàccee Madina mooy xadis bi nga xam ne jële nañ ko ci Ibnu Abbas radiallahu anhu ardah mun ne lamma qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadina kanu min akhbasin nasi kayla fa anzalallahu azza wa jalla waylun lil mutaffifin fa ahsanu al kayla ba'da dhalik
yéen nañ ci riwaaya boo xam ne Abdoulaye ibn Abbas radiallahu anhu arda mu ne yéen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu yegsee al Madina dafa ñëw fekk jaaykat yi ñaaw lool niñ doon natte ak niñ doon peese. Natten wi ñaaw lool. Mais nag bi yàlla subhanahu wa taala wàccee waylu lil mutaffifin ñu mujj doon ñi gën a rafet aw nattiin gën a rafet aw peesin ci seen jaay. Kon waylun toskare alkaande ñeel na ci koo xam ne bàyyiwul loolee nga xam ne moom la doon def ñooy ñooy ñan mooy almutaffifin ña nga xam ne ñooy wàññi ci seen natt yi natt wala peese yi ñuy peese. Ndax am na mbir yoo xam ne natt rek nga ko mën a def, lu mel ni diw da nga koy natt, lu mel ni soow da nga koy natt, ak yeneen yoo xam ne natt rek nga ko mën a def. Donte ni am na yoo xam ne mënees na leen a natt, mënees na leen a peese. Ñaari jumtuwaay yooyu nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci njaay, ku koy jëfandikoo ku ne tëkku gi mo ngi lay yoot. Yàlla nee na alladina ñi nga xam ne ida su fekkente ne iktaalu ñoo ngi nattulu alal naa si cañat ña yastawfuuna ñu matal. Mooy suñu demee di jëndi dañuy fexe ka leen di jaay matal sëkk la mu leen di nattal, matal sëkk la mu leen di peeseel. Exactement suñu demee di nattulu ca nit ña yastawfuuna dañuy matal seeni àq bu mat sëkk, wala leen sañ ne ndax doo def ndefar. Yàlla subhanahu wa taala ne wa ida kaaluuhum suñ leen di nattal ñoom nit ñi aw wazanuuhum wal ñu leen di peeseel yuxsiruuna ñu wàññi. Moo xam pot bi la ñuy jël noral ko, moo xam balance bi la ñuy jël def ci njuuj njaaj, moo xam nu ñu mun ci def, waaye ñoom am nañ seen technique yu ñuy def pour ne suñuy dem di jëndi wut pot woo xam ne pot boobu la ñuy jëndee. Suñuy demee di jaay am nañ beneen pot boo xam ne moom la ñuy jaayee. Yàlla ñooñu nee na ñooñu ku ci tuubut ba faatu ca toskara ñeel na la. Ndax soo dajalee àq yi nga xamante ne moom nga yóbbaale, même su fekkee ne ñaari pepp par ñaari pepp par ñetti pepp suñ ko dajalee rek mu nekk àq yu bari. Su fekkente ne ñaari pepp yooyu chaque jour ñaari pepp année bi ñaata pepp lay doon dana bari. Su fekkee ne métier boobu nekk nga jël tolloog ñaar fukki at wala fanweeri at, kon li nga yóbbu ci ay àq bari. Loolu nag bépp xeetu njaay boo xam ne mënees na koo natt mën na cee dugg. Ndax lii moo nekkoon commerce bi gënoon a siiw ci ñoom mooy njënd ak njaay. Waaye jamono yi da ngay gis koo xam ne da nga koy wax ne mbasin bii de wala tissu bi taggal ma ci nangami met.
pol yi mu daggal ci nangami mètre mu jël yaar daggal la ci la nga wax ci ay mètre mu daggal ko ci ay yaar yi xam ngeen ne mètre mu ëpp yaar kon su ko defee tissu bi soo bëggoon 10 mètre mu ne nekk 9 mètre 50 wala mu nekk 9 mètre parce que yaar moo gën a tuuti mètre. Naka noonu su fekkente suuf la tamit ñu koy dagg par mètre carré ma ne la nangami ci mètre carré laa bëgg nga jaay ma nga ne mën naa laa jaay nangam ci ay mètre carré ci nangam ma fay la fekk la nga ma jaay ci mètre carré du loolu loolu tamit ci ay natt la yoo xam ne mën na cee dugg ak yeneen xeetu njaay yoo xam ne lu ñuy natt la wala lu ñuy peese la yooyu yëpp day dugg ci naxaate yooyu nit ki war koo moytandiku waaye day weesu foofu sax bépp xeetu njaay ak njënd boo xamante ne nit ki da koy séq ak keneen loo ci def ci wàllu tricheur yi rek loolu mën na la jural alkaane soo ko tuugut ndax àq moom ka nga jëlal àq rek moo la mën a jéggal àq bi mën a dañ kooku képp kon nañu rafetal njaay mi nañu rafetal tamit peese yeg natt yi jamono yi yonent yàlla Shuaib alayhi salaatu wassalaam lu mel nii amoon na ba yàlla subhanahu wa taala yaxal loolu ci alquranul karim Shuaib mu ngi dëkkoon Madiana yàlla di nettali wa ila madyana akhahum shu'ayba qala ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizan wa la tabkhasun nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khayrun lakum in kuntum mu'minin suñu borom subhanahu wa taala di nettalil ne fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fàttalikul yow julit bi kii nga xam ne moom mooy Shuaib bi mu demee ci mbokkam ya mu ne leen yéen samay mbokk jaamu leen yàlla ngeen bañ koo bokkaale kenn ndax seen borom di andil na leen wala man andil naa leen ay firnde yu bawoo ci seen borom matal leen natt yeeg ak peese yi bu leen nax nit ñi ci seen mbir ya bu leen yàq suuf gannaaw bi ko yàlla subhanahu wa taala defaree loolu de moo nekk li gën ci yéen su fekkee ne way gëm yàlla ngeen kon ñooñu nañu bàyyi xel ci lu mel noonu dana weesu foofu sax dana dem ba ca dugub yeeg tàndarma yeeg gerte yeeg ngooñ yi yooyu yépp ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day yore ñaari façon dugub dugub bu sew mooy mi nga xam ne su fekkente ne da nga wut machine boo xam ne moo lay bojjal am na dugub su sew soo xamee ne day ànd ak xatax ji bu dijj bi mooy wàcc bu sew boobu après jigéen ñi dañuy dem layi ko génne dugub googu léeg-léeg gis koo xamee ne day jël dugub googu jiital ko ci saak bi jël dugub bu rafet teg ko ci kaw dem jaay la ko boo ubbee da ngay yaakaar ne dugub bi yépp nii la mel mais soo demee ba ci
taato sac bi da gis ne dugub bi melu lool lolou tamit ghish la yende bi sallallahu alayhi wasallam man ghashana fa laysa minna kuñu nax ko re bokko ci ñun da gis ko xamne day yore ngogn ngogn mo xamne bi mu dexe ñaari fan da taw ngogn mi xawa ñuul gana lu mu dexe wat li nga xamantene mom mo dess ndegem ngogn wi nak dafa ñuul be dafa rafet lele suy sol ay sakam mo jital bi nga xamne mom mo gëna ñaaw tek bi nga xamne mom mo gëna rafet ci kaw gerte tamit diñuy def nonu ende bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ben bëss mu dugg ci bir marché bi fekk ben way bo xamne da jël dugubam exposé ko jël dugub bu rafet def ko ci kaw nekati ci souf dugub bi da toy ende bi sallallahu alayhi wasallam ñew ba ci sac bi rek duggal loxom ci bir sac rek tassé toyaay mu ne ko li nak mu ne ya rasulallah asabathu as-sama asaman ci de moko laal moy da tawte mu ne lu teewon defoko ci kaw ku bëgg jënd ku bëgg bayyi man ghashana fa laysa minna ku ñu nax bokku ci ñun té lool mom mo bari tay ci walu njaay bari lool da gis ko xamne da fay jaay li nga xamne mom moy lem wala di jaay soow wala di jaay tir nga gis lem bi am soxla nañ ko am na njarte am nga ci lo xamne bari na waye bëgg nga njarte da dem wut suukar nga ruyol ko ba suukar si ruy nga yok ko ci li nga xamantene mom moy lem bi lolu naxate la soow naka nonu ratta nga sa soow nga bëgg njarte yok ci li nga xamantene moy ndox nga ne nit ñi soow piir la fekk du soow piir am na lu ci rax lolu tamit xet naxate la Umar ibn al-Khattab jamono bi nga xamne ci la nek amir al-mu'minin mom dafa xamal responsabilité da lan baye ba guddi di dox ci depp ci mbedd madina di deglu li xew di xol bu mu rombu ben keur mu deg yaay ji di wax xale bi yokal ci soow mi ndox pour suba ñu gëna am yarté xale bi ne ko yaay lol de amirul mu'minin da koy téré amirul mu'minin da koy téré mu ne way amirul mu'minin neeku fi mu ne waaw yaay su fi amirul mu'minin neeku li yalla ay amirul mu'minin mo ngi deg di gis Umar def mandarga ci buntu kër gogou ci ëlëk sa mu ñëw laccé xalé bi di présenté ko xalé bi mu laaj ndax xalé bi amna borom kër mu ne dedet mu déllu wat ci jabotam mu ne dajale jabot man de gis na xalé bu jigen té suma amon azu bu tollok mom dana ko jël soxna dama len di laaj kenn ci yeen ko xamé ne bëgg na ko soxna Abdullah ibn Umar ne man de awma ci aajo kenn ci domam yi ne man de amna ci aajo Umar takal ko xalé bi ñaari couple bu yoyu ñom ñoo meññ Umar ibn Abdul Aziz bi nga xamné mom lañuy dakante al khalifatu al khamis moy ñeen juromelu khalifa kon nañ ci bayyi xel ndax feek nit ki mu ngi deggu ci limuy def yalla ne ko ci barkelal wa alaykum assalam
waye fek yaangi ci wolé ak naxaté yalla di rocc ci barké bi nga xamné mo ci waro na nek borom bi subhanahu wa ta'ala di wax né ala yadhunnu ndax da fogen ulaika ñooñu ñu def ñooñu nga xamné ñoy def jëf yi jëfin gi moy di nax nit ñi waw ndegem ki da wañi ka sacc nak su fekke ne ko xamne da wañi tuti ci pc bi wañi tuti ci nat bi ko ma ngi tekko tekku yi waye ka nga xamne nak da sacc nak ay kilo bay kat bo xamne dafa sonno lol ci mbay def ci efforam yu ne lele sa mën na am da lepp dajale gertem wala dugubam nga ñew nga yoré sa bascule di len nax fekk bascule bi amna lo ci def su fekke ne juroomi ton la wara doon mu nekk ñenti ton ak genn wal dal na ala yazun khana dafa fogg ne da yaakar ne ulaika ñoñe annahum naka ñom mab'usun duñ len dekkil ka ñu day yaakar ni ñu faatu ñu sul len ci bir bamel ya eul kana da yaakar duñ dekkil li yawmin 'azim ci bes bo xamne bes bu magla moy bes bo xamne kenn du sol dal kenn du sol yere bas bob moy kagn mune yawma yaqumun nasu li rabbil alamin bas bobu la nit ñepp di jog ñel sen borom mi borom bindef yep ndax bas bobu li tax ñu tudde ko yawmul qiyam moy busu taxaway kenn du tok ñeppay taxaw ay junni at ci taxaw jant bi yalla xecc ko ba mu tollok 1000 ci suñu bop yi yuri di bax nit ñi di ñak yi di rogat ci ñoom té benn fan ci yalla moy suñu junni at benn fanu yalla moy ñun suñu jinni at fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun kon li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin yeppay taxaw lelele nga gis fekente ne dem nga armé sen supérieur su fekkene neena jemet ñom ñep dañuy taxaw mais lay lekk yu recc tek sali ay bëss bi nga xamne borom bi ngi dik bi yello ko magam ak kawem bas bobu bas bu titlu la bu raglu la motax mo ne li yawmin azim yalla ni mu toll su tudde bas bobu ne bas bu magala bas bu magala kala ci deug de inna kitabal fujjari tere kacior ya la fi sijin mo ngi ci sijin nenañ ci jinn mo ngi ci suufus juroom ñaarelu suuf fula ci jinn nek dafa melni borom bi day wax ne ñi nga xamne ñom ñoy wañi ay pc ak yi nat xaccio rek boko mëna def ñoñu seen téré jëf ñu ko classé ci sijil wama adraka ma sijil
ana lan mo la xamal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan moy sijjin kitabun tere la bo xamne marqum buñu numéroté bo xamne dañ ko mandargal kenn ku nek duñu jaawale sa dossier ak dossier keneen dañ ko bind bind go xamne duñu jaawatlé dossier kenn ci keneen ka ba paré numéro té waylun alkane ñelna yawma idin bas bobé lil mukazzibin ci ñinga xamné ay weddikat lañ alladheena ñinga xamné yukazzibuna dañuy weddi bi yawmiddin ci bas penc gëmuñu ko te bas penc borom bi subhanahu wa ta'ala wa ma yukazzibu bihi ken du ko weddi illa ludul kullu mu'tadin jalgatikat asim yeme bakar ko xamne luñ ko téré mom lool lay def luñ ko digël lool la dul def ba paré ñëmé lool bakar fu ñombe ñëw day wax né mako res mako res kon i'tida rek moy jalgati akhu jambur wala jalgati téré yi wala diglé yi lool rek doyon na wa yalla da ci tek asim ku jeme bakar koku iza tutla suñu jange alayhi ci mom ayatuna suñu aya suñu jange ci mom aya alquran yi ko ci netali ci yalla subhanahu wa ta'ala wax lim ci tekko qala dayne asatirul awwalin yi lepp lepp yu mam yu ñëk yi la waxo fi dara day gis ko xamne dang koy wax alquran ne ko yalla ne la mon ah waxo fi dara da ne ko yeen dib sallallahu alaihi wasallam neena ci hadith mu ah waxo fi dara waaw wala nga ne yalla subhanahu wa ta'ala neena ne ah haa yalla de boko wax waye nak tek ci nak waye nak yalla lim waxe yellul ben yon ci julit mo xam bu goor wala bu jigen yalla addu yeen fa so addu ngay wax ne ah man de amna ci lima ci tan wala ñu ne la yalla subhanahu wa ta'ala de mo wax ne amna ci reserve amna ci reserve ngay wone intellectuel nga wala hadith bi non man day amna ci tawqof yoyep ay xetu rejeté la dal ay xet la ci xetu bañ dara rejeté dara mais nga waxin ko waxin wo xamé waxin bu diplomatie fekk xamone lolu ci alkal la yobé iza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin lolu julit war nako moytaniko ñi li de atté yalla ñe no atté dañu sévère no atté dañu metti ay gis ko xamé wone dag lox no dag lox dafa metti hein dal ne ko xamné da ray nit té tay ko nañ ko faat ñi no lolu do nekul nekul droit de l'homme nangam nangam wax yani atté yoy atté yag la ñu ngi ci wo fiñ ci ñem sék donc ak yi mengum jamono lañu wara andi qala asatirul awwalin kon ñe dañ do wax ne lepp mam yi ñëk yi la won mais tay dañu andi yeneeni teggino wax yo xamne mom lañuy jëfëndiko yalla ne kala ci dëgg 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 bal li am kay rana xomat na
ala qulubim ci seen xol yi, seen xol yaa xoomaat. Koo xam ne dañ lay wax ne yàlla nee na nga mën a tànn leneen lu dul li yàlla wax, yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na nga mën a tànn leneen lu bokkut ak yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam wax, yàlla ne dëgg-dëgg kii la xolam xoomaat. Ni paaka di réeree ci suuf ñawaay bi xoomaat lool, wala jaasi nga dugal ko fenn foo xam ne fu ruqi mu xoomaat lool ba nga xam ne mënatul sax, il faut nga nammaat ko. Xolu doomu aadama dina xoomaat baraw ko sax. Lan moo ko waral? Maa kaanu yaksibuun, lañ doon faggu ci ay bakkaar. Ndax bakkaar boo def ko yéenti bi sallallahu alayhi wa sallam melalee mu ne nit ki su defee benn bakkaar dañ koy toqal benn toq bu ñuul ci xol bi, mu defaat beneen bakkaar su tuubut ñu defaat ko beneen toq bu ñuul, mu ne mu dem ba xol bi yëpp ñuul kukk. Loolu la yàlla su ma demee kàlla barraana ala xulubi. Kon nit warta xeeb ab bakkaar, warta xeeb ab ma yàlla. Yàlla ne kàlla ca dëgg-dëgg de innahum ñoom ñooñi de ar rabbihim ci seen borom yowma idin ca bos boobee mooy bos yowmal xiyaam la mahjubuuna dinañ leen a nëbb seen borom, dañ leen xijaab, dañ leen dox, dina am kiiraay bu dox seen diggante ak seen borom, ñoom du ñu gis seen borom subhanahu wa taala. Ndax gis yàlla mérite la, teraanga la. Te koo xam ne da nga def ay bakkaar bu ñuul kukk nangu woon sax déglu say waaraate borom subhanahu wa taala, kooku amoo mérite di ko gis. yàlla nee na innahum summa topp innahum ñoom ñooñu de la saalul jahim dinañ leen jaar ca jahim. Niñ ko doon waxee démb jahim ab garda ville boo xam ne fa ngay jaar ba noppi, gannaaw loolu ñu soog laa defeere. Dal al istilaau moom may jaaru. Jaaru nag soo koy def da nga koy def ngir dindi liw bi nekk ci yow. Ñoom nag balaa ñuy dem ca seen cellule yi nga xam ne fa lañ leen war a denc seen appartement ci biir safara, dinañ jaar jahim ba pare ñu jaar leen foofu ba seen yaram yi tàng, ñu réchauffé leen foofu. Muy mel ni nga am sa batterie universelle nga war koo déclenché, sa chargeur universelle. Nga am batterie boo xam ne dafa fay, il faut nga déclenché ba pare doon ko dugalaat ci portable bi mën koo chargé mu dem. Ñooñu foofu lañ leen jaar ñu déclenché leen ba noppi ñu joor a continuer nag. Kon summa topp innahum ñoom la faalu dinañ leen jaar al jahim ca safarus jahim. Summa topp yu qaalu ñu ne leen haada alladi lii de mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen bihi ca loolu de tukazibuun ngeen ko doon weddi, mbugal mi ngeen doon weddi. Ñu wax ne non yàlla ko baax la, yàlla nu muy bindee jaamam ba pare di ko lakk. Yéen rek yéen a soxor, yàlla soxorut. Xëy yàlla nabbi ibaadi anni ana alghafuru rahim, waxal sama jaam yi man de jégg laa kon la, ku bëri yërmale la, waaye wa anna azabi huwa alazabu alshadid. Yow nooy yoree sa ñaari xar ci biir kër gi nga yar leen di leen xont, di leen yar, di leen xont, di leen sàng, fa ñu min la. Événement ñëw nga jël benn ci xar yi nga reddi fees ko, daggati ko, togg ko, dañuy wax ne da ngaa soxor déedéet. Walillahi almasalu ala, te xar bi defu la dara, yow yaa ko moom.
yalla num lay momé ba paré digël la na nga def nga bañ digël la na nga bayyi nga bañ nek ci ci lula neex ba nga xey faatu nga bëgg nak nga tan fu la neex nga dugg fofu lol mën ta nek lolou sa njabot mi nga yoré ci bir kër gi do len ko nangul lolou xala tabassum suñu borom subhanahu wa ta'ala sa njabot am ko xamné dala te tic lo tek mu teggi lo wax mu teppi lo moñ mu yak koko traitement mok ñeneen yi sen traitement munta and kon yow nga am ful la bu toll ni sa dom soko ne nangam mu nang nako def lo meuna teye sa bop ci mom wala mën ko xaj yenn yo xamantene da ko defal lillahi almasal ala da ka upp yalla ful la hede kon lede da ngay gis ko xamne dang koy wax ene man buma wax wala nga war ko ne ko yeen rek yeena soxor yalla ko bax na yalla ko bari yermale la yalla subhanahu wa ta'ala ne inna rahmati qareebun min al muhsinin sama yermande de jegena lol way ci ñi nga xamne dañuy rafetal te rafetal may nga jaamu yalla ba melni yaangi jakkalok yalla diko gis anta abudallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yara fofu ngay nek ci daraje ihsan nak ayo ego fofu nak bëgg tan sa bop nak fa nga wara lolé demal ci palé Macky Sall ba rek nga né té mo fi lay fanan ci palé Macky Sall ba lay fanan ci négam ba lay fanan bo xol ndax té do nek dagué kon yalla subhanahu wa ta'ala né ñi dé li lañ leen di wax li ngeen nekkon di wéddi ci aduna kon legem legen ko don weddi ah mo ngok legi mom yalla waxon na summa la tarawunna ha aynal yaqin ko ilmal yaqin lañ leen ko don waxe ilmal yaqin jogi nañ ci ilmal yaqin legi dem nañ ci aynal yaqin xam xam bu yaqin bo xamne yalla ko wax dañ do netti rek nangoo ko gëm mais dem nga ba certain moment legui gis nga ko aynal yaqin beutek beut su ko defé nak da ngay assumer rek Allah subhanahu wa ta'ala ne kala ci deug deug de inna kitabal abrari tere jëf ñi nga xamantene way mokku lañ ñi nga xamne dañoo sallo def mbax la fi illiyin ñu ko classé ci illiyin illiyin nak nenañ bërepp bu kawé la ci aljanna kitabum marqum ay téré la ay dossier la yo xamantene yu ñuy bindé wu leer numéroté ko nak ba duñu jaawalé kenn ak kenn yashhaduhu dana ko téwé al muqarrabun ñi nga xamné way jégé lañ ci borom bi subhanahu wa ta'ala may ay malaika ala neena innal abrara ñi nga xamné dañoo sallo mbax
di def lu bax la fi giñna ko ñu ngi ca na'im ay xewal ala ñu ngi ci kaw al araiki ay lal sinne arika moy lal wo xamne dañ ko tarle ay rido yo xamne ñu ci wétam do soñé ba ci lal bi da ngay pousse rido bi dem ci lal ba lol moy araik da fekke tane nak amul rido mom li wax sarir ñoñu ala ñu ngi ci kaw al araik ci ay lal bi ñu taral yanzuruna ñi xol lan lañuy xol seeni njabot lan lañuy xol seeni soxna lan lañuy xol teranga bi li len yalla defal ci bir lan lañuy xol mën na am seen xar kanam borom subhanahu wa ta'ala wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira dina am ay xar kanam yu neutex leer nañi ndax dañuy jakkal ak borom bi subhanahu wa ta'ala ala yawmal qiyam yalla ñu ci yalla boone muna ala ñu ngi ci kaw al araiki talal ñu taral lol yanzuruna ñuy xol fiha ma tashtahihi al anfus wa talazzu al a'yun ci bir al janna amna lo xamne bakkan dina ko bëgg lol bët dina ci banex lo xamne nak du ci ay tiaxaan wala lé dañ lay andil fi ay théâtre ak ay sketch wala ay documentaire waye fé la ngay sétan la ngay bégué ci xamné wu ci ndax lé yalla né la laysa fiha la tasma'una fiha laghiya la tasma'u fiha laghiya al janna amul ci xam am koy togué di mayé di def ay sketch di def ay yeneene mbir dedet yalla ya ta'rifu di nga xam fi wujuhihim ci sen xar kanam ya nadratan na'imi moy neutex go xamantene sen xar kanam da koy neutex ngir xéewal gëñu nek ndax lélé nga gis ak xar kanam go xamantene bi nga ko né jakk da nga xamé xar kanam gi xar kanam gu belli la gu rafet la gu taru la gu dundu la dal néna so leen gisé rek sen xar kanam da nga gis xéewal gi di ci feñ lool dal néna yusqawna dinañ leen landal min rahiqin makhtum lañ leen fa nandal ci rahiq rahiq nenañ sangara su set wecc so xamne du mandilo du metilo bop la yusaddauna anha wa la yunzifun du kayan kayeng lo way di metilo bop di yobbu xel maxtum buñu castré moy dañ ko kenn ubbi wu kenn musuko ubbi yow ya koy ubbil sa bop nan yoyu khitamuhu misk so deme nga nan ba fi muy jexé parfum misk moy molay xej ngir neexay bi nan bi ngay nan ni mu neexé parfum bi ci jolli dila gëna may envie pour continuer nan gi bi yalla waxé li melni amna ay xol yuy xemem teranga ji nga xamne mom la ñi di am dal ne wa fi zalika mu ngi ci li de
fal yatanafasil mutanafisun ku bëgg ci ku bëgg li dal jëkkeentel ci yiw yi rek bokk ci ñi jëkkeenté rek jëkkeenté leen na jëkkeenté ñi nga xam ne pare nañ pour jëkkeenté ci yiw yu mel nii wa mizaajuhu dinañ ko raxee min tasnim ci tasnim tasnim benn bët ndox la boo xamee ne mooy ci kaw aljanna al abrar ñoom suñ ciy naan dañ leen koy njaral dañ leen ciy dindil tuuti njaral leen xam nga léeg-léeg koo xam ne dafa dem Makka andi ndoxu zamzam ndox mi bariwut ñëpp bugg cee barkeelu day ñëw jël benn kopp bu ndaw sotti ko ci ko ak pand ak yokk ci benn ndox abrar andax ni ñu baaxee andax wàccuwaay bi ñu am ñoom amuñu dayo naan tasnim bu raxut ñoom tasnim il faut ñu raxal leen ko ñu doon ko mën a naan loolu mooy seen wàccuwaay ñoom ñan ñoo ciy naan te duñ ko rax ci leen mooy ay nan yashrabu biha almuqarrabun ñi nga xam ne ñoo jege yàlla dëgg ñoom ñooy naan ci tasnim naan goo xam ne duñ ci rax dara xaalis mooy mel ni njar boo xam ne njar mu fatt bu ñu defaroon jox ko gan yi gan yi naan ba noppi après yokkaat ci ndox jox door jox ñeneen ñi def ñeneen ñi def walillahi almasalu ala tasnim dañ koy jël raxale ko ci rahiq maxtum ci al abrar waaye ñi nga xam ne ñoo koy méngoo di ko naan te duñ ci rax dara moom mooy al muqarrabun yàlla ci yàlla boole gannaaw bi nga xam ne wax na ci nattkat yi wax ci kàccoor yi wax ci ñi gëm yàlla muy delluwaat ci kàccoor yi ndax kàccoor yi la ko ubbeewoon di ko tëjewaat ñooñu mu ne inna alladina ñi nga xam ne ajramu inna alladina ak formulaire la rek boo xam ne yaa ci dugal sa bopp yaa ci génne sa bopp ñi nga xam ne kenn xamul kan la soo ci boolee sa bopp ca nga bopp soo ci génne sa bopp bokkoo ca moo tax waxinu alquran neex waxin bu yéeme mu ne inna alladina ñi nga xam ne ajramu kàccoor nañu jëf nañ jëfi kàccoor di waxi kàccoor di jëflante kàccoor di def ay crime nag ndax al mujrim mooy criminel nag bu ñu yaakaar ne mooy kiy rey rek suñ ne criminel rek dañu yaakaar ne kii ab reykat la gaañekat la mais criminel mën na nekk ci wàllu njaay boo xam ne criminel la ci njaay koo xam ne daal def na ab crime bi ne leen ñoo xam ne ajramu ñoo kàccoore kaanu nekkoon nañ ci aduna min alladina ci ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla min alladina aamanu ci ko yadhaku nañ leen doon reetaan kàccoor mënul si porté ku baax soo baaxee soo ko rombe rek mu teg sa dera gi lu ñaaw mënu koo supporte daal nee na inna alladina ñi nga xam ne ajramu ay kàccoor nañu kaanu nekkoon nañ ci aduna min alladina ci ñi nga xam ne aamanu gëmoon nañ yàlla yadhaku dañ leen doon reetaan xool ko culinam xool ko muraayam xool ko moom daal boo ko gis mooy dem càkk rek dem ñëw di dem ñëwaat rek
xol ko soccoom, xol ko nangam, bépp mandarga boo xam ne man ngay diine la dafa mel ni du koy dérange. Bépp mandarga boo gis buy wane ne mandargay diine la day mel ni du koy dérange, saboté la ci, tooñ la ci. Wa idha su fekkee ne marru bihim romb nañ leen yataghawazu dañuy piisante di kobosante. Xool ko soo leen rombee ñu taxaw dañuy kobosante dina xool ko xool li nu muy doxee xool li mu sol yataghawazu ñuy kobosante di piisante. Wa idha inqalabu suñuy delloo ila ahlihim ca seen njaboot ya in qala buñu delo fofu fakihi ñu leen di toy moy ñom lañuy waxtane bolu añ bi ñom lañuy waxtane bolu reer bi ñom lañuy waxtane ngonnal gi ñom lañuy waxtane di leen toy retane gi ñu leen di retane ñi ngi kobosante ba pare def leen seeni waxtaanu kaay dañoo tarde ñi ñoo nangam ñi ñoo nangam ñi ñoo nangam. Wa idha ra'awhum suñ leen gisee su fekkee ne gis nañ leen xam nga dañ leen romboon ñu gis leen mais léegi suñ leen gisee qaalu dañuy wax inna haa'ulaa'i ñii de la daalu la ñii ñoo tànku ñii ñoo sànku. Lan moo tax ñu leen sànku? Parce que ñoom ñaar bokkuñu jëmuwaay. Yow nii nga jaar moom mu jaar nii rek nga ne ko moom moo sànku. Loolu daal mooy sa nattukaay. Sa nattukaay newoo ne yàlla subhanahu wa taala nee na wala yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mais sa nattukaay mooy yow fi nga xam ne foofu ngay jublu ku fa jubluwul kooku moo sànku. Inna haa'ulaa'i la daalun yàlla ne ne wama ursilu alayhim xaafidin yéen ñii yónniwuma leen ci ñii ngeen leen di wattu di leen garde di leen surveiller toppato leen seen mbir rek ngeen bàyyi leen ñoom ñu topp ñu jox seen mbir wama ursilu alayhim xaafidin yónni wuma leen ngeen topp leen di leen di wattu di leen di surveiller di leen di bàyyi xel. Yàlla nee na ëllëg yow man qiyam fal yowma alladina amanu min alkuffar yadhakuun tey mooy suñu demee aljanna yowma alqiyam ñi nga xam ne ñoom ñooy julit ñi kàccoor yi nga xamante ne ñoo leen doon rey ci àdduna léegi ñoom ñoo leen di ree. Fal yowma bés dikki tey alladina amano ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla minal kuffaari ci yéeféer yadhakuuna dañ leen reetaan nee nañ dañ leen di tegal benn xeer wuura taxara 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 tax xeer wi ñu ne képp koo xam ne yéeg na ba dem ca njoboxtal ba soo génnee raw nga fekk dafay mel ni genre écran bu ñu tegal waa aljanna ñu toog ñu leen di seetaan da nga gis koo xam ne dañoo teg tal bi daw ne bit daanu bii daanoo waa aljanna ree ñoom tamit. Ñu defaat noonu su boobaa ñu nekk ñu ne xal ndax suwi ba fay nañ alkuffaaru alal araiki naa foofu alal araiki ñu nekk ci seen lal ya yanzuro ñuy seetaan waaw ñuy seetaan scénario bi kàccoor yi daw bi ñuy daw
di bëgg teg seen tang ne ñu bar sikune bipp ci suuf ak seen reyaay parce que wa safara bala ñu leen di duggal safara dañ leen dañuy yokku seen bind ba kenn ci ñoom bëñum bëñum mu ngi toll ni jabal uhud benn bëñ mu ngi toll ni jabal uhud bëñ yëpp nag neenañ seen toogukaay yi toogukaay kenn rek ci ñoom seen toogukaay bi ni ñuy toogee ci suuf mu ngi tolloog diggante distance Makka ba Madina te diggante Makka ba Madina ñoo ngi koy misaalee ci 200 km wala 250 km nga xam ne nit boo xamee ne toogukaayam noonu la toll kon kooku jëm bi nu mu toll te xam ngeen ne jël ponkal moo fi gën a ñaaw kon nee na ñooñu alladina amanu day nekk ala al araiki ca kaw lal ya yanduruuna ñuy xool su gaay yi brastikoo daanu ñu koy def noonu suñ leen ne hal suwiba al kuffaaru ma kaanu yafaluun ndax fay nañ yéeféer yi lañ doon def ci àdduna suñ ne doy la ko ñu de ñu dolliwaat noonu rek kon question la question bi dañ leen koy posé ndax doyal ngeen suñ ne doy la ko ñu de après ñu tàmbaliwaat kon nit na moytandiku di saboté l'islam wala di saboté ñuñu l'islam wala di saboté lenn ci mandargay l'islam l'islam digal na nañu bàyyi suñu sikkim yow mënoo koo bàyyi bu ko saboté maando ca l'islam daa digal jullit bu góor bi yére mu wax sa weesu dojoram yow sa yére weesu na sa dojor ka nga xam ne yére weesul dojoram murom nga ne ko sa kër daata wala di ko ci tooñ l'islam daa digal jigéen na muuru na sàmm ay cëram soo gisee jigéen joo xamante ne dafa muuru sàmm ay cëram bu ko ne kii day tëjj maandu ca ndegem yow tolloo ko ci ngëm yàlla war ni mu ko waree noonu la la waree mais tolloo ko ci ngëm yàlla foo xam ne mun nga ko def kon li gën a maandu moom mooy bañ koo saboote bañ ko cee tooñ di ko jox ay tur yoo xamante ne yàlla joxo ko yénte bi sallallahu alayhi wa sallam joxo ko diinem joxo ko yow yaa jël ay tur yu ñàng tur yu ñaaw di ko teg ci deram loolu julit war na koo moytandiku ci diggante julit ak jullit moom yellul ci yéefér sax waxu baag nag koo xamante ne julit la te loolu tey bàyyi na lool ay jullit yu xarabante di tooñante di tegante ay tuuma ak yu mel noonu loolu war nañ ko moytandiku ci ci jub ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko lépp loo xamante ne njumte la ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko hada wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.